sëñ bi nag yow sëñ daatu xabaar sama sa kër du tax nga may yeexat di tap yu miti yooyu de. man da ngaa naqaree yee yow ni ngay nelawee si boppam moo ñaaw dama lay door ngay juutu ni nga def ko. c'est que nga raay man nag mais ñëw di. raay yow xalaat nga ma ñëw di la raay yow moo tax xale yi sax du ma leen bëgg a yoon sa néeg pour ñu la yeexet ni ngay nelawee moom moo ñaaw war ngaa xoolaat sa bopp de. c'est que koor gee miti nag. doy na waar daal koor gee miti man sax bu demeente noonu dootuma xet. yow la rek de doo xet moom yaay dee sa xiif de. mais ñoo ngi wax sax te dem bak demoo njaaraat ak fii di wax bu ne ak dëkkandoo. wax nga dëgg te ñu ngi ci koor gi. xam naa sax imaam sax léegi mu ñëw ndax wóolu woon naa ko. imam wóolu woon naa ko mooy imam ban daje woon fara ci jumaa ja. ci jumaa ji foofu mu nuy wax ci wàllum rayfan kooku la léegi mu ñëw kooku moom xam-xam moom dafa xoot moom wàllum rayfan ak ay lislaam lii lépp moom loo si bëgg mu leeral la xam naa moom day daamu temps ndax koor gi moom. waaw koor gi chaque jour moom jàngi kaamel moom ñoom moom koor gi moom seen dañuy son moom chaque jour ñu ngi ci kaamel yi mais man koor gi li ma ci gën a neex naafila yi naafila yi ngeen li ci nekk ngeen li moom dafa bari lool man yéen saa yi ma wàññi si dara nag saa yi ma wàññi ko de bëri ni mu nekk ay 10 la waaleykum salaam waaleykum salaam imam Faye ci xidma bismillah ci jàmm baax bismillah kaay toog nii daa mel ni dama leen a fekk ngeen ne ci waxtaan ñu ngi waxtaan wi de moom nu ngeen def ak koor gi koor gi dañu ngi ci de ñu ngi takkale de moom noonu la xam nga ne moom neexut neex na neexut waaw moom day waaw boo xalaatee yool bi ci nekk rek nag mu war a neex yéen a ci jàmm bu baax a baax alhamdulilah ana njaboot gaa naka kaamil yi ñu ngi ci góorgóorlu xiiwal la rek de xiiwal la de ndax déggoon naa ñu ne benn araf benn boo jàng ci alxuraan waaw la koy defal fukki tiyaabu waaw noonu la ko yeneen ba waxee woon war nañ koy faral di ko jàng moom waaw même boo ko mënta jàng sax nga ut ku la koy jàngal nga koy neexal ndax alxuraan kenn mënu koo fay waaw nga ut ku la koy jàngal rek bu ko defee bu jàngee ba pare xam nga sa xale yu jàngul boobu mënuloo jàngal kaamil wala dara xamuñu ko man daal man jàng moom saa course gii saa bu ma xëy naa ji def astafurlah subhanallah ñu koy ko li naan yow mbexem jën nga ñoom ay mbexem jën lañu baaxuñu si kër waaw yow sagan nga lool mënoo leen wan a dugal ñu jàngam nii nag boo leen dugal da usa leen di jàngal dañuy door man nag dama son ci loolu yéeme na lool moom léegi xam-xam de bu la dooratul nga koy door moom dina mujj yéeme xam naa yow amu ndax xam ne temps amut waaw dañ leen di comprendre mais dañoo bëggoon nag nga dimbali ñu ci ak dëkkandoo waaw wax nga dégg balaa ngaa tàmmi sax xaw xaali njaboot gi nga dégg leen ndax wax dëgg yàlla barki dem rek lan nekkoon fii doon leen wax ci wàllum aku dëkkandoo ndax fii lay ne moom di wax rek di coowaloo di wax ñoom it am na solo lool waaw soxna Maguette boo waaleel foofu séene bu nga ngeen ànd ak xale yi ngeen ñëw am ngeen yéen a ko teg waaw ñun tey moom wax dëgg yàlla dëgg soo xam nga ñun suñ ay waay la ñu dëgg soo da nga may jël PV da nga may woo jël ma PV léegi nga wax ma ak man après xam ma nga réglé loolu ni ma ñëwee la moo tax waaw parce que damaa ñëw fekk jigéen ñi kenn ku nekk toog tamit quoi moom yaakaaruñu woon ni parce que loolu mën nañ la dal wax nga dégg boobu moom moom si weeru ko boobu noonu moom xam nga ne moom nekkuñu si weer la ñu nekk mais daanaka mu leen dalati nga xam daa neex mu leen dalati moom élect du amati yow ñoo far yow mooy loolu mooy loolu ngeen gisee lii bi nag jàng ni ci andi place ni ak njàng bi de moom mooy loolu parce que loolu nag lañu war a waxtaan nag loolu tamit li ñu war a génti ko parce que njàng fu ñu toll boo xoolee année balance la gën a lu xam nga année balance moom baaxul cim réew te ñoom kenn daa waxutul si njàng mi sax mi kay kenn wax feebar bee nangu coow lépp moo nangu coow li loolu la fa demee nag waaye nag ñu nag njàng mi mu année balance toon maanaam ñu année balance njàng mi dañuy régler problème yi daal man moom laa gën a gis waa njàng mi mu wax dëgg instant yi mën naa tëju moom mën naa nañ ba ñu lijjanti problème affaire yëpp waaw sot ñu ko rek tam li waaw ñu bari dañuy jamono ji sama classe bi ñu bari dañuy tayal waaw da ngay tey boo déggee turu année balance xam nga c'est vite dene parce que année balance moom mooy année bu niil bu waa du baax si élèves yi parce que da ngay gën di âgé yow si yow day sa saak ba te année bi nga defoon moom ngay defaat fam ko ñuuxoon ma laajow mi ba tey xoolaat mais nag bu ñu amee continuer professeur yi du baax si ñoom ndax dañuy perte lu bari justement école al azhar yi waaw alsa ñun gars yi ñun ñooy gën a di fay métti na moom kon daal li solution waaw mooy année bi mu balance kenn bañatee jàng parce que suñ ko continuer nawet bi parce que boo xoolee xam nga ñun ñi dañuy béy waaw dañuy béy moom nawet bi la ñuy béy te boobu bu ñu ko waree jàngi du baax parce que tool yi liñ ci am bu ñu ko amatul moom
muy day xaw a doy waar. jàng ak béy moom day métti loolu. man léegi année balaa suñ ko defee léegi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci école privée yi. koor ñoom foog na ne koor nelew rek la. koor nag nelaw yoru ko de. yor sa kurus loo ci barkeelu ci astaghfirullah sax. weer wi daa doon weeru bonus. bonus boobu laa jëm si woon. ñoom réseau ci buñ koy defee. buñ defee bonus boo jëndee yow yaa am bonus waaye booy jëndul rek doo am. waaye loolu nag comme doomu aadama ko mën moom xam nga ne yàlla bonusu yàlla moom kenn xamul nu mu fu mu yem. dina bari lool. nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. léegi di nelew rek ah foog ngeen ne weeru koor wi tëdd di nelew rek. sama gune yi de bëgg lu baax ñoom. duñu fi ñëw de. xam nga fu nu nekk. dee leen ci wax ak ñoom bu baax a baax rek xam nga. gune lu baax ñoom ñaar lu baax la. daanaka da di bant bu tooy boo xamante ni boo ko jubantewul bu woowee rek sonal la. oustaz waaw. kii de sama waay jërëjëf. na ngeen def waay. bu baax am la del ci jot. fu ngeen nekkoon boobu ba léegi. waaye yow sama doomu bañ ñii maa bi mu toog si guddi moo ñu bëgg a rey maag sama waa ji. sama moom léegi ñëw koy rax. yéen da ngeen a am bañ. foofu moo doo rek moo leen. yaa ngi gis la xeet dara dalu ko. sama biir yi ma tëddee mënuma tëdd ndax comme pitari 30 yi sama biir suba jaar. xam ngeen lu ngeen di bañ. cere sax baax na ci yéen. cere ba moom yàlla duma lekk cere xet nag moom da ngay mos rek ndax xet daa doon loo xamante ni sunna la. gan ak waxtaan bu ko am sunna nag da nga koy déglu. déglu leen imaam. sunna nag buñ ko waxee ci koor mooy li nga xamante ne nii boo ko defee da ngay yokk ca koor ga ci yaaba. waaw waaye mooy li nga xamante ni boo ko bayee mën naa wàññi ca koor ga ci yaaba. voilà moom dawul dara kon nag daanaka xet xam naa ay jiw xel la moo tax bu ñu neexee. waaye da ngay jàpp da ngay lekk loo xamante ni dina la mën a jàpp ndax xet lu bari da lay sonal rek di bëccëg. waaw kon bu ko defee suñ daatu ak suñ xidma comme ni ngeen ko sàkkoo woon yéen a sàkko woon pour ñu waxataanal leen fii li nga xam ne mooy dëkkandoo. dëkkandoo nag daa doon koo xamante nii suñ borom moo leen boole. suñ borom moo leen boole ngeen bokk dëkk. mënumaa woor pare ngay weddu si man. ñu dogguma la de maa ngi jéggu mais ñi ma am ñoo doy waar. continuer yéeme na lool. dëkkandoo nag daa doon ñoo xamante nii. est-ce que julli nga si fajar suñ borom moo leen boole. ngeen dëkk ci koñ bi. ñoo nag am ay àq yoo xamante ni moo doon seen diggante. julli woo kon te comme la yonent bi waxoon rek. def koo xamante ne nii gëm nga yàlla. ak ab yonentam gëm bés bu mujj ba. ki nga xam ne mooy sa dëkkandoo. lor sa dëkkandoo nag dafa bari façon ndax mën ngaa togg loo xamante ni xëy na dana ko xeeñ. te mu xemem ca lool boog caa xeewlu. te lekk ca lool rek lor sa dëkkandoo ci moom la. wala nga yokk sa rajo nekk sa kër yokk rajo ba nga xamante ni moom xëy na mu ngi koy fotangal te mënu la ko wax loolu itam lor sa dëkkandoo ci la bokk. waaye itam nekk sa kër di football ba bal bi dugg ci këram. boo laal sa kenn. lan la. yéeme na lool. waaye loolu lépp ci lor sa dëkkandoo ci la bokk. waaye itam lor sa dëkkandoo dafa doon loo xamante ni yow sew la. yonent bi nag daa waxoon ne bu fekkee ni da ngay togg moo xam la ngay togg da ngaa sensé kiim boo demee ba xam ne xeeñ na say dëkkandoo te xejuñu ci na nga yokk ñeex ma bu baax a baax. boo yokkee ñeex ma bu baax a baax itam nga mën leen caa tibal xëy na ñoom itam ñu mën caa barkeelu. kon daal dëkkandoo daal rafetal rek moo ci gën ndax dëkkandoo daa doon koo xamante ni boo nee rek balaa kenn ñëw dëkkandoo xam ne booy lakk dëkkandoo moo fay njëkk. waaye boo yuuxoo dara ci guddi gi itam dëkkandoo moo fay moo fa sës. kon itam ñuy rafetal ci ñoom. ndax kat suñu borom moo nu boole ak ñoom te ñoom dañu di mbokk ba pare di dëkkandoo. waaw te yàlla daa waxoon ne jullit ñëpp ay mbokk la. rawatina nag sa dëkkal bi nga xamante ni moom nga dëkkal ko itam mbokk mu jégal la. ndax ki nga xamante ni loola miti rek. wala loo xamante ni am nga ko jaaxle rek da koy bakk ak yow. ndax doo gis benn dëkkandoo ak lu seen diggante ñegas boo yuuxoo guddi rek. faw xelam ñaaw. faw mu ñëw xool si li mu doon. kon ñuy rafetal ci ñoom bu baax a baax a baax comme xam nga itam comme waxtu yi daa xat. te am na ñeneen ñu may xaar te waxtu ji leen di waaj a jot. waaw dañuy wàcce kaddu gi foofu rek. imaam dañ lay sant bu baax. ndaxte yéen ñi li ngeen def ci dëkk bi mi am na solo. ndax suñu classe bi ñun jàngunu ci suñu doom yi jàngunu kon yéen foog ngeen di dem ci kër yi di wax.
di chef de village itam li ñu war taxaw ci dëkk bi dëgg taxawuñu ko chef de village da ngaa war a dox ci dëkk bi léegi man lay woon appel vidéo ah bébé waxal ci loolu appel vidéo ko bébé xaaral xale yi jaaxal lan mag moom dafa am soxna nijaay nga aw ma soxla loolu daa mu nijaay